bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yéen mbokki julli rawatina mbokki talibe yi ci réew mi ak bitim réew ndigal ba woon Cheikh Ahmadou Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool tàndu gu wér wàcc ci talibeem bi Serigne Ahmadou Mbacké yu fay muy jërinam fii ci Ndakaaru ak li ko wër di ko bëgg Serigne Touba Seexul Xadim ak njabootam kennal ko wormaal ko mu jaral ko itam lu ne ndigal li mooy lan dundal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii ci Masalikul Jinaan ci Dakar mu nar a doon dimanche le 15 septembre 2024 di guddi fukki fan ak ñaar ci rabiul awal mu di ko ànd ak mbooleem représentant yi rawatina daayira yi ak kuréelu Masalikul Jinaan mooy jeysun bi nga xamante ni ñëpp xam nañ seen taxawaay danañu ko dundal ci alquranul karim waaye ci xasida ci bernde ci waxtaane alayhi salaatu wasalaam ak i boromi xam-xam yi ñu ràññee guddi gi nag mooy lalatu mawlidi nabi ñëpp xam nañ Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim ci teel a màggal guddi gi muy ahiyatu mawlidan nabi min assasi waxaadani fawqal munafital sasi ki jox lépp alayhi salaatu wasalaam loxoo dara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jismani wa kulli bila sugli bokkut ak demi wa ahli wa awlaadi jiital na léppam njëkkaay doomam ay taalibeem la jiital nafsi wa diini suma ahli wal walad door a ñëw maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muqayyabatun fal taxra an suratu najmi boo bëggee xam kan mooy alayhi salaatu wasalaam demal ci suratu najmi sëriñ Ahmadou Mbacké Faye di ci woo mbooleem jullit yëpp nag mbooleem taalibe yi mbokk yi xarit yi soppa yi wëlëre yi andi jàmm yi ñu gunge ko ci ndigal li nga xam ne sëriñ bi jox na ko muy màggal guddi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii ci Masalikul Jinaan mbokk yi sëriñ Ahmadou Mbacké Faye mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn da ngeen ko ànd ak jës bu mawaahibu muqaddimaat ñetti naari góor yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def na ko te ñu di ko màggal ci guddi Yonent alayhi salaatu wasalaam ñu bari di ko jàng ba nag boole ko li nga xam ne mooy barsa njiw bi yendoo ko fanaane ko ànd ko kuréelu Masalikul Jinaan imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy def albayaan ci biir jumaa ji bilaal yi ak daara yi nga xamante ni ñooy taxawu biir jumaa ji ci wàllu setal ak lépp luy toppatoo kon Sëriñ Ahmadou Mbacké Faye mi ngi woo ñëpp ci bis bi ginnaaw bi mu ci amee ndigal kon bis baa ngoog mu dara doon dimanche le 15 septembre 2024 fii ci Masalikul Jinaan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu